li ko sabab nekul ludul ñu leral affaire Aziz Dabala ñi nga xamni dañoo am yene pour ñew mu leral yalla na len yalla fay seeni tank ñi bëgg mu lendeum yalla na seen lepp lendeum barki yonenti bi ñun nak bo gisee ñu tew fi bo ba legi dañ bëgg mu leral Aziz bima kay xam bobu ñu bëri xamuñu ko dama ko romb Dakar ne ko dama am ben théâtre bu may tourner fook mom munema falla maneko tiwaawon ma jekki jekki seen ko mu ñew ma tiit maneko me yow da nga ñew munema dama ñew kay mu fecc ba paré ma yëgeeti xaar diko jox munema nono duma laal kon mën na ko fayé lool saga man la défal lu tuuti lool ma ñew bu ko fay asante ma ñi nga xamni Aziz mo tax ñu xam leen du deug tay nak képp ku nga xamni yaang fi tew waro fi tew pour Aziz Dabala wara pour kenen ak kenen dañ fi wara tew pour lan dañ né buñu outé état xam nga lu tax pour bu yalla rayé état nanguko mais bu nit rayé état jog lijeentiko légui nak dañu rayal dañu ray ku xamné danaka mom xola ñun ñi ñëp di def émission bu fekkone ni dafa jaar yoon deug kenn ku ci nek mënon na jël émission Aziz dem tek ko parce que def na émission bi bala muy genn adina parce que dafa am kuñu ray mu taxaw ci légui mu ray ñun ñu ray ko ñu bëri teud diko sétan pour lan ñu ñëpp teud diko sétan ba paré ñu ray ko ay nit yu yabaté gennat tamit di yabat ñiñ fi bayyi moy di dem di oser di tok ci télé di wax lenen lo xamni sa yon neeku ci parce que dañu rayul sa bay mba ñu ray sa nday du deug té ñoñu ñëpp ñi ño am lu ñuy sét mais mën nañ leena tek ci sé duñ fa bouger ci zahir ak batin parce que ñom gis nañ ñuy xex ci zahir di xex ci batin ba paré xexu Aziz man dama jaxlé Nice est-ce que sénégalais yi demu ñu Europe ñi fi nek ni est-ce que sénégalais yi la lool lay laaj parce que li ñuy wo ci Europe ni souf ci lañ toll pour bëgg mu lèr légui ñi nek Sénégal té tok gisunu mu lèr lool mo ñu jaaxal ba paré dejj bi ñepp ñëwon fi di mbëk miir yi fi fess del fo sanni lay mu tak tay kenn ñëwatul mbëk l'intérêt ñëw mbëk nak loolu seen affaire la ñom nañ tok ci loolu mais mënu ñu nek ci réew ba paré ñu tan kenn ray ko ñun ñu tok di sétan et puis kenn ku ci nek jëlal maire bi nga def ko sa yaay wala nga jël Aïda def ko tarak wala nga jël Modou def ko samak tay su fekkone ni yaw la dal nan nga koy dundé nan lañ koy dundé parce que tay Aziz tay ki naka police wala gendarmerie suy protéger citoyen yi su mbéd mi la parce que sa biir kër kenn xalaatul fekk la fa pour ray la Aziz ñu fekk ko biir kërëm ba paré tas fa yaakaaram tas yaakaaram moy lan moy ñuko song fogul won ni ñoon dañ kay ray biñ kay ray xamna ni Aïda mi ngi dund Modou mi ngi dund amna ay ñuy dund Bassir Jamaay Fay mi ngi dund Ousmane Sonko mi ngi dund mu xamne ñoon buñ taxawon duñ ko ray ñu ray ko fi ñepp yegg mok wali légui nak suñu mune tok diko sétan lool duñ ko sétan motax ñu def ni amna nak ay kilifa yu mag yo xamne jox nañ ñu seen carte ñun té xamna ni ñoñu duñu wor mais ku yaakar ni ñom dañ kay ray ni pour affaire bi sey lolu xol ay tiaxan la ba paré xam nga tay mbolo bu bari té deggu wuñu mbolo bu tuti té deggu moko gën té ñi ñep dañ deggu du deug ba paré ray ben nit rek ray ben nit tay légui lolu état bi ci bopam ci ban taxaway la fi taxaw parce que barki demba gis nañ ñu nga xamni ay Barthélemy Diat ay ñoon ñep liñ fi def ñu commencé ko lijeenti justice pour ñom légui nak luñ doon xamé né état bi dafa ñëw pour askan bi moy buñu réglé won problème Aziz Dabala dañuy ñeppay tiit xamni état bi ñëw fi pour borom ndombal tank kessé mais su féké dañoo réglé ci kaw bay ci suuf ñun dañuy yaakar ni vraiment ku am baat ku am ndombal tank koku dal kèn du ko ray Sénégalais BIP mom bu la rayé yow perte nga parce que ay BIP ñoy nek ci ginnawam yow sa dérèt nil lool nak moñu tax di xex bo ba légui té inshallah li ñuy xex ni bu xala ñu man ma leen ko wax inshallah dinañ japp ñoñu ci katanu yalla parce que ñun lu ñu jappon ni vraiment affaire bi bu narona lèr amna ñu nek Amérique ñu xamni maire bi sa bu wonko
dafa am ñu xamné dañ leena rayal dañ ma nan maire bi nimu def ni ni la même ayda bu waxé ni dafa am ñu xamné dañu ray dañ leen rayal fop seeni sœur ñoy ñew wooma téléphone motax chaque jour suma génné wax ngeen melni affaire bi leneen la dafa am ñu ñu rayal ñu nek suma ginaaw di xex té bañu ñu ci ñom nenañ ba def ay vidéo lool la quoi mais li ni mën ta nek bu ba légui ba paré bu doon benen état bo comme Europe maire bi gaay ñoko war di jox information nan ko fi lañ toll ki lañ japp ki lañ bayyi li moy affaire be ak non mais maire ñu jur ak limu dacc ci dem ba am yaakar ñu nako dur ray mu nopi mom mu tok nopi nonu quoi am ñu dem ci wal fajiri ay yenen émission bëgga jéxali maire bi bari nañu bari suñuy def émission maire bi day sisu di bëgga dé parce que wax yoy ñuy wax bu doon sen nday la duñ ko wax xam nga ñoñu nañ arrêté pa paré mom ci mbaxam ak ci talibem ak ci gëm yallaam motax bugul tardel ñoñu mais amna ci ñu xamni ñun xam nañ bu baax suñ leen yobbu won dañ leen di tej mais tay bo yobbu won nit tej ko média bi day gennat ñom rayal nañ leen ñu continuer di tej nit ñi djému ñu tej nit djému ñu def dara mais ñu leen ñuñu rayal lañ bëgg xam ba paré gaay biñuy japp ñoñu nonu ndax ayda mo ni ñu japp leen ndax maire bi mo ni ñu japp leen ño leen japp kagulé leen ñu melni ay mbokk ñu rangalé leen waccé leen tek suñu kanam nit ñi la ba paré enquête xam nga luma jaaxal ray li mo am da ngay yegg ñu ray mba nga ray yaangi deg mba ñu doon ray nga yokko te tewlo legi ñom ñepp personnage bi ban personnage la ci ñom yan lañ du non ba paré xola li maire bi wax legi xalaat la xel moy xalaat lan mo xola Aziz Dabala li nekk ci téléphone am ci ay xarit du jeex legi biñu rayé Aziz ba paré kan mo joxe numéro wali ñu wo wali mu ñow non li Aziz am ci xarit ci répertoire am dafa bari mais legi kan mo wax ni wali mi nagn ko ba bare wali bi mi xey fala bayyi ñi amna ñum fa bayyi bi mu deme est ce que nekul wali dafa dem affaire bi am ginaawam koku daat ne non comme bayyi won na ma fi fexé len ko wacce ko du deug xola li buñu bayé ñun suñu xalaat rek ñun mën nañ ko atel suñu bop mais comme yoon dafa am mënu ñu atel suñu bop mais tay naka loi lim ñu jox loolu lañuy def ni té l'islam sax dafa né su fekkante né nit ki dañ ko rayal nañu gaaw lijeenti ki ko rayal parce que tej diñ koy tej motax ayda chaque jour nan rayal nañ ma mais tej nañ waji rayal nañ ma mais tej nañ waji mais lutax ayda du tok maire bi du tok modou du tok sa manguer du tok moy chaque jour da nan rayal nañ ñu ba paré ñoñu di dox est ce que loolu yoon la waxa rek ba paré riw mi fess del ak ay nafiq xola ay satch lañ doon lijeenti di ci fimisi ak di ci rambaaj mais ray nit ku ci rambaaj yow bo dem yow mais nak kuy dundu te xamni safara ngay dem lula neex defal motax ñen ñi nekk ci télé yi ni di fen di def ay complice affaire yoy di wotante di def ay coalition diw boy def émission bul wax diw xam nga jappalel diw mais kuñu ray nu ngi ciy jappalé man mi sa amna ñu may wo naan jappalel diw maniko mais yow man nan la jappalé kuñu ko Aziz mi nga xamni mi ngi ci biir suuf ñax sax na ci kawam nga jappalé kuy dund baye Aziz mi ñu ray légui xola su féké trouble dafa am trouble mais rendi lala xola man gëm na ni Aziz bu doon mo ray du genn ci kasso motax nak tay mom lañ ray mais bu doon Aziz moko def du genn ci kasso parce que wan nañ ñuko ñun mënu ñu def luddul li xola waxu ñu zana genn waxu ñu pol na genn mais bo tané juroom ñaari nit nañu ñi la lool mo tax ñu naan maire bi togal japp nañ juroom ñaar maire bi bu togué nak juroom ñaar yoy ñu leen libérer mais maire bi lan lañuy def kan lay doon xana ay dalay doon leej wala keneen ak keneen waxal rek Aziz dina rendi bopam waxal ba paré yeg nañ lepp li fa xew bi Aziz dé ci ginnaw ak lepp ñi mënu ñoo tok duñ ko yeg bobu ñuko yeg ñom ñoo ñu upp naxar ñun ñi ta diaspora bi li nekk ci ginnaw Aziz Dabala du jeex
billahi lazi la ilaha huwa man ñimay wo ni souf ci lañ toll légui nak yeen bo len nekké ay sénégalais yoré ay presse nek ci réew mi di dund né ay julit ngeen ngeen tok gis deug ngeen teud di sétane kon man xamat mënuma len xaméti yeen lan ngeen fi def lan li kenn ko su nek dang ko warona jël def ko sa mbirum bop mu gaba dé c'est xam nga ñun ñiméw ñoo taxaw fi daan né ah justice dé su féké dafa libérer ay nit dañuy fayul suñu bop xam nga duñ ko wax mais tamit suñu xol yi amna lu ci nek té lolu nak justice lañ kay wax mu jappalé ñu ngir yalla ak yonenti bi mu léralal ñu aziz yaayam mëna noppalu ñun tamit ñu noppalu xamni li la parce que souf dafa bëri yermandé té ñom xam nañ ko buñ la fa xassé denc luñuy gën di noppi sa mbir di sédd mais mën na sédd ci population bi mais du sédd ci yaayam du sédd ci ay mbokam ba paré aziz rek man luma jaaxal moy wor biñ ko wor wor bu gaaw bi aziz limu yoron ci ay fecc kan mbabor mek gangor geek mu déssé mennum sama ngar mi wax len rek ñeneen ñu doon mbëk fi di daanu ñoñu dem tok nek ay défaillant nangotuñ fé jaar fuñ dool ni xala ku ci tok wara def ben affaire té mu wuté aziz beuz mais gis nga fi ku fi ñew kuru kani lañ lay gennel na lèr lool moy wax bi quoi waaw waaw wala képp ko xamné da nga bañ ñu ray la da nga bok ci ray bi wala bakkan so waxé dëgg da ngay dé so waxé fenn da ngay dé kon xamna ñun dañoo bëgg ñu ray nañ ñu ray non man xam nga man bi aziz dabala dé bobu man merna fi mer bo xamné ma genn ni fecc kat yi la ñaata fecc kat ñoo def interview fi di ma song man ana ñu ñom man mi ñaata interview lañ def amna ñu xamni naan buma dajé won ak mom damay simé ko jox ko sama bakkan ma ngi ni tok fi ñu togon ñom di def interview bi nañ ñew jël sama bakkan ni fi lañ tok fi ci dajj bi lañ defé interview bi dafa dé mané len aziz fecc kat yoyu ko wër kenn ci ñom fala aziz yorul xaaliss yorul auto yorul dara talent lañ ko iñané talent kon ku ko ray talent bi nga ko iñané du deug man lima len waxon bama koy wax dama ñew ci dajj bi ñewuma dé ñom ñu ñew ci kër aziz def fa interview ku nekk di mal yaalé ni jinjeru koor man ma ngi ni tok ko nom aziz ana ñooñu nañ duñ ñew fiñ doon waxé ñom ni ñom man dama leen accusé fala ñoan ni gennul ñooñu ba paré association fétikat yi association nañ la suuli ak nañ la dejj la mais nekkul association nañ li jënd sa bakkan ana ñu ñom nañ ñew fi lool moy wax bi amul leneen. Ah. Non. Ah. Bah.